bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateur rajo télévision bu Sénégal fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. di nuyu alxulafa di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla nattoo ñu jiite réew mi di jox nuyoo beeg ziyaar bi son excellence président Diomaye mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi ci gouvernement bi. di nuyu suñu directeur général Pape Alé Niang mu jël nuyoo beeg ziyaar bi joxal ñu ko képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi di RTS ak foo mën a féete. di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci kër gi def ko ci àdduna bi yépp. wareefu jullit ma ci ànd ak sama consultant di seen consultant docteur Mouhamed Niang ñëwaat nañu ci beneen émission ci beneen table waaye ci beneen tomb boo xam ne soxal na réew mi ndax réew mi da koy dundee suba di ko dundee bëccëg di ko dundee guddi. ñu invité ci mbokk moo xam ne yàgg nañ ko invité ci plateau wareefu jullit te xam nañ ko ci dëkk bi xam nañ ko ci réew mi muy al oustaz al imam Omar Diallo di gëstukat di ab imam di professeur di yaraka jàngale à travers tribunaux yi nga xam ne mi ngi koy amal ci ay conférence ci ay xutab waaye ci ay taxawaay yu am solo yoo xam ne mi ngi orienté góor ñi di orienté jigéen ñi ci pas-pasu lislaam ak ci njàngalinu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. tey man ak sama consultant moom la ñu invité ci tomb boo xam ne tomb bu kéemaane la waaye tomb la boo xam ne dañ ko war a duut baaraam xool la say lislaam ñu jéem koo doxe waaye la say aada wala la nga xam ne lislaam dañu koo tere ñu moytu ko. tomb boobu moom mooy liñ tuddee sarax. Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xam ne wala bokk mooy réew mi nga xam ne moo gën a fonku sarax ci réew yi nga xam ne fa la jant di sowe wala di fenke wala di sowe sax muy Afrique de l'Ouest bi nga xam ne moom la ñu nekk ñun. li ñu xamoon ci ay moodu ak i faatu dañ daan tukki ngir wuti alal, dañ daan tukki ngir liggéey boo xam ne moo xam liggéey ci usine moo xam ci njaay moo xam ci leneen ak leneen. waaye Sénégal dafa am ay moodu yoo xam ne ak i faatu yoo xam ne dañuy jóge ci sous-région bi. lan mooy seen liggéey fii ci réew mi? yalwaan. ndax yalwaan gi dafa dox lool ba jéggi dayo. am na ñoo xam ne ni ci yalwaan la ñu amee ay château, am na ñoo xam ne ni ci yalwaan la ñu amee ay kër ak i kër, am na ñoo xam ne ni ci yalwaan la ñu am ay oto ak i oto. moo tax dëkk bi neex lool. beneen bi léeg-léeg ñu gis suñu ay autorités yoo xam dañuy tere yalwaan te ñoom ñooy saraxe. kiy tere yalwaan ba noppi di xëy di saraxe kon yaakaar naa ne yalwaan mënta jóge foofee wala bu fay jógee tamit dana doy waar lool. moo tax tomb bi la ñu invité koo xam ne ni jàpp nañ ne bu ci waxee dana amal njariñ penc mi waaye dana amal njariñ ñi nga xam ne ñoom ñooy topp émission bi di wareefu jullit. kon man ak sama consultant mbokk mi di al imam professeur Omar Diallo moom la ñu invité incha allahu taala di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ko tawfiq dëgëral làmmiñam waaye yaatal dënnam ba lépp lu mu fi wax rek mu nekk njariñ loo xam ne l'islam moo koy góob waaye l'islam moo koy jariñoo ak jullit ñëpp incha allahu taala. docteur salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa habibina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man saara ala nahjihi wa iqtafa atharahu ila yawmi ddin. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu al hakim. imaam gannaaw bi ñu la fayee nuyoo ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi topp émission bi moo xam yaa ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew. suñu nuyoo nag ñu teg ko ci nuyoo imaam mu matale nuyoo yëpp.
mbokk yi comme ni ngeen ko xamee wareefu jullit dafa doon programme boo xam ne chaque jour rek day xool li nga xam ne amal na njariñ société bi mu ne na ko jéem a indi fii ci plateau bi ñu jàngat ko objectif bi nag moo di ñu jariñu si ñun ñi toog ci plateau bi après mën cee jariñ keneen koo xam ne yaa ngi topp bi ñu amee seetlu nag ñu gis ne suñu réew mii ñu nekk muy Sénégal réew la moo xam ne réewum yalwaan la ak réewum saraxe te muy mbir woo xam ne lislaam it am na ci njàngale yu bëree bari yu mu ci def ndax dañ ciy gis yoo xam ne léeg-léeg mën na dëppoog njàngaleem lislaam mu am ci yoo xam ne mën na safaanoog njàngaleem lislaam lu mel noonu nag bu amee day jaadu ñu ne nañ taxaw seetlu bu ko defee ñu jëlaat gaa yi ne leen ni lislaam fii la ñu teg lii la wax ni buñ ci jege biñ ko xalaatee nag ñu ne ku mel ni ki al oustaz Omar Diallo bokk na ci ñi nga xam ne bokk na ñi gën a placé wu pour wax ci ngir ni xam-xamam may na ko te xam bi mu xam société bi may na ko ci côté yëpp nag moo tax ñu ne nañ ko dalal mu waxtaan ci tomb woowu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ko tawfiq ñu ngi koy nuyu di ko dalal ñaan borom bi mu defal ko tawfiq defal ko taysiir ba li mu bëgg a leeral suñu borom subhanahu wa taala fecc ci làmmiñam leeral dënnam ba nopp yi koy déglu ak bët yi koy seetaan suñu borom it mën leen a may tawfiq ba li ci baax ci wax ji te jàpp nañ ni lépp lu fi jógee rek lu baax lay doon ñu mun cee jëriñoo mun cee jëriñ ñeneen ñoo xam ne amuñ woon sens pour mën koo seetaan kon ni imaam suñu gan a ngi noonu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ko tawfiq amin ya rabbal alamin jërëjëf consultant docteur Mouhammad professeur al imam Omar asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah alhamdulillah sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain ñoo ngi sant sunu borom di julli di sëlmal ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Cheikh Moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax ci dalal bi ngi dalal ci émission bi di wareefu jullit ci RTS 1 di nuyu sa consultant Cheikh Mouhammad Niang docteur Mouhammad Niang di la jaajëfal di am mbégte bu baax ci émission bi ak thème yu am solo muy thème d'actualité muy thème sociétal yoo xam ne yaa ngi koy traité ci émission bi muy teel jullit ñi du nuyu techniciens yi nga xam ne ñooy jàppandal émission bi mën a jàll du nuyu kilifa kër gi di nuyu waa réew mi yëpp tàmbalee ci njiitalu réew mi ba ñëpp ci suuf ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm te defal leen ko di rafetlu thème bi ak solo gi nga xam ne am na ko lool. macha allah mbokk yi kii mooy suñu invité di al oustaz al imam professeur Omar Diallo xam naa si biir tomb bi si biir waxtaan wi incha allahu taala danañu jëriñ ñun ñëpp ñu ngi ñaan ñëpp xerawlu teewlu su ko defee incha allahu taala si cëppaandaw ga ñun ñëpp ñu am loo xam ne danañ ko yóbbaale si tomb bu am solo bi nga xam ne moom mooy sarax ak i façon am ak atteem si lislaam ak ay ngëneelam loolu mooy tomb bi nga xam ne moom la bëgg a waxtaanee incha allah ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun si émission bi docteur ñaata tomb lañ ko waajal. waaw imaam suñu gan gi de ñu ngi ko waajal juróomi tomb bu njëkk bi war nañoo wax lan mooy sarax ak luy atteem ak yéen ngëneel la am tomb ñaareel bi mooy ni yan façon sarax moo am ak lan la ci lislaam di nangu ak lan la ci islaam di dàq ñetteelu tomb bi mooy yan mooy asbaab yi nga xam ne sabab yi nga xam ne ñoo waral wàllum yalwaan tasaaroo ci société bi ñeenteelu tomb bi sarax yi nga xam ne njabarkat yi dañ koy digal nit ñi lan mooy atteem ci lislaam tomb ñeenteel bi mooy ni bu ñu bëggee aaye yalwaan mu tasaaroo ci yan yoon la ñuy jaar ba mën a aaye yalwaan mu tasaaroo kon yii mooy tomb yi nga xam ne suñu gan gi tey ci la war a waxtaan. macha allah professeur al imam sarax mooy lan. waaw sarax boo ko waxee rek wax nga yalwaan fam baat boo xam ne bii day indi bii boo ne asamaan sa xel dem ci suuf boo ne safara sa xel day dem ci ndox boo ne guddi sa xel dem ci bëccëg mais boo ne sarax rek sa xel dem na ci yalwaan dafa ay baat yoo xam ni ñoom ñooy ànd kenn mënu leen détaché ay seex lañ ensemble la buy dem ay seex lañ kon boo nee sarax di nga ne yalwaan parce que sarax yalwaan la àndal waaye du fu nuy saraxee rek yalwaan am na fa mën ngaa saraxe sans nga gis ko yalwaan baatu sarax baatu arab la boo xam ni mel ni arab bi lañ xaw a modifié ci wolof sadaqa lay arab di wax wolof wax sarax dama koy xool mu mel ni daal baatu arab bi la wolof xaw a déformé sadaqa mu ne sarax dafa am lu ñuy tuddee ci ñoom docteur Mouhammad li ñuy tuddee at-taqaabul al-lughawi ay baat yoo xam ne léeg-léeg dañuy jàkkaarloo wala ñu xaw a duggante am baat yoo xam ne ñëpp ko bokk nag mais baatu sarax
ci wolof li ma jàpp mooy dafa mel ni dañ ko defar ma ci arab sadaqa bi ñu ne sarax. mi ngi mel ne laara bi laara ñu ne laa rabba illa allah. naam mu ngoog. moo tax baatu sadaqa mooy saraxe baat la boo xam ne baatu arab la duma sori trop ci làkku arab beeg istiqaaqaat yeeg li ci borom xam-xam mi wax. ci wàllu diine borom xam-xam jox nañ ko ay définition yu bëri. am bu détaillé am bu matale. bu détaillé bi dafay bu matale bi maanaam bu gàtt te complet te matale day wax ni hiya al atiya allati tu'ta lil fuqara wal muhtajin ala wajhi taqarrub ila allahi subhanahu wa taala atiya mooy maye joxe gu ñuy jox fuqara ci faqir ndax jox faqir rek mooy sarax déedéet wal muhtajin mën naa nekk waa ji du faqir waaye moment bii nii moom dafa toll situation dafa aajowoo nga daal di koy jox sarax te li nga ko jox lu mu soxla la jublu ci nag jege ci yàlla jublu ci jaamu yàlla ci jox gi nga ko jox yow jublu woo ci mu tagg la jublu woo ci mu gërëm la jublu woo ci rëy rëylu ci kawam ak jublu woo ci aussi ak xeeb ko wala yu demee noonu yow daal sa yéene sa iraada sa qasdu jubluwaay bi dëgg bi nga am mooy jaamu yàlla dimbali ko te yàlla tax wut ci tuyaaba ci moom. loolu mooy cosaanu sarax. loolu mooy cosaanu sarax am ci borom xam-xam fiq yi ñoo xam dañuy gën a yaatal dañuy wax ni maa yuxrijuhul muslim mooy la jullit bi génnee min taamin ci ñam aw libaasin wala yére aw sharabin ñu ne sax wala loo xam ne naan la su ko defee wa naxwiha ak lu nuroog loolu daal di koy jox ilal faqir ci koo xam ne ku ñàkk la aw man huwa bi xaaja wala koo xam ne ku soxla woo la ibtigaa mardatillah jublu ci ngërmande yàlla kon da ngay gis ne ñaari baat yi sorewul trop kon mooy ñi nit kii génnee jëm jóge ci moom jëm ci keneen koo xam ne mbokku jullitam la doomu aadama li moom fekk ndimbal la faj soxla la taxawu la jàppale la jublu ci jaamu yàlla loolu la ñuy tuddee sarax ci li nga xam ne moom mooy définition bi nga xam ne moom la ko borom xam-xam mais su fekkee ne li ngay génnee di ko jox tuddee ko sarax la nga say wut mooy musiba gu la daloon pour mu wàcc la wala xéewal goo bëgg a am ngir nga jot ko kon moom du kenn wutul ko si sarax si déedéet bu dee ci charia moom mën naa tudd may mën naa tudd joxe parce que joxe nga waaye sarax moom yàlla nga ciy jublu jëmmi sarax moom jaamu yàlla la ci lislaam jaamu yàlla la jaamu yàlla doo ko defee ni mu la arrangé wala ni nga ko bëggee da nga koy def selon l'ordonnance divine selon ni ko yàlla diglee booy julli doo julli ni nga ko sentiré da ngay julli ni ko yàlla diglee tey boo ñëwoon tisbaar nga ne tey dama am condition wala damaa sawar tey dama jël ay vitamine C 4 rakkaay bàyyil ma def ko 6 amoo julli waaw lu tax mooy respecté woo l'ordonnance divine mooy respecté woo à la lettre li la yàlla wax sarax aussi da nga koy respecté à la lettre de A à Z doo ci dugal say sensation wala ni mu la arrangé wala ni nga ko bëggee jaamu yàlla la def ko ni ko yàlla santaane point final. kon imam ñi saraxe bëriwul de. waa ñi yaakaar na ñu ngi saraxe bëri nañ mais ñi saraxe bëriwul te loolu buñ gënee xóot ci waxtaan bi dina gën a leer. docteur bismillah. waaye imaam li mu wax ci saraxe kenn mënu koo dindi. ngir ni bi muy jeexal di wax ni nit ki buy saraxe foog yàlla tax. am na koo xam ne day saraxe ngir ni damay saraxe ngir feebar bi nekk ci man na dañ. kooku dafa am loo xam ne moom moo koy garantil. mooy ni loolu pour mu dañ mais dama ci jublu yàlla. ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ne daawu mardaakum bi sadaqa. ndax ni saraxe xam naa dina ci ñëw après bu ñëwee ci at yi ak ci ngëneel yi. kon ni saraxe mooy li nga xam ne da nga koy yëkkati def ko te yàlla tax. doo ko def ngir diw tax wala ngir ni ki nekk ci koñ bi yëg ni maa ngi joxe def ko te yàlla tax loolu moo tax ni ki nga xam ne génn na alal te yàlla tax da koy fàtte. mais def ñu koy def docteur mën nga see am bénéfice. waaw bénéfice suñu borom la. soo waxee xadis bi nga tudd léegi daawu mardaakum bi sadaqa dafa mel ne ki feebar génneel bu ñu koy génneel sarax ngir mu wér lay doon. ngir mu wér lay doon bénéfice bi sa diggante ak suñu borom la. xam nga commerce ak sa diggante ak suñu borom ci wàllu saraxe dagan na. mais boo ci dugalee keneen rek day dugg ci leneen. ndax suñu borom mën nga jaayanteeg moom. jaayanteeg moom mooy yoon wi la rëddal ne la boo ma defalee nangam wala boo defee nangam mën naa la defal nangam. te da lay yokkal. kon boobaa yow dagan na nga def loolu. ngir yàlla teg na la balaa teg na la nattu am na lu mu la teg suñu borom rek moo la ko teg. ndax lépp lu baax wala lu bon ci ndogalam lay amee. bu fekkee ni loolu am na nga xam ne suñu borom moo la ko teg nga ne kon naa joxe sarax bii pour yàlla mi nga xam ne moo ma teg natt bii mu teggil ma ko
te doo ko def ci keneen doo ci yéene keneen xam nga bokkaale amu ci li nga def suñu borom kese tax nga xam ni moom moo la mën a fay nga yaakaar fayam moo la mën a yëkkatil natt wi nga yaakaar loolu moo la mën a ibbil porte bi nga yaakaar ko ci moom boobaa dara nekku ci boobaa day dugg ci cadre sarax bi nga xam ne da nga ko def te yàlla tax. waaw man sama problème mooy sëñ Omar faaw mu ñëwaat si loolu maanaam sarax bi nga xam ne yaa koy génnee nga am benn cause bu tax nga war a génnee sarax bi man kat damay tukki masalan nga dem si benn docteur Mohamed mu ne la bala ngaa tukki pour tukki bi neex toggal ñetti mbanay laax wala toggal ñetti mbanay ceebu yàpp nga saraxe ko bis boo ko defee de tukki bi dana neex nga dem jënd saw nag jënd sa ceeb ak la sa aju lépp ñëw togg ngir tukki ba ngay tukki mu neex jóge si naqari jëm si neex kon dafa mel ne yow budul woon tukki bi sarax boobu doo ko def foofu nag faaw ngeen leeral ko askan wi ndax ni ko Omar waxee sànq dafa mel ne bu fekkee noonu rek la ko lislaam gisee kon dafa mel ne ñiy saraxe est-ce que mat nañu 1% sarax boo xam ne lislaam da koy nangu. xam naa ne question boobu dañ koy delloo. waaw waaye nag comme que yow moom consultant nga faaw yow it ñu dut la affaire yi. waaw xam nga. dafa am lu am. xam nga léeg-léeg nit ki am lu mu la digal. te fekk lam la digal dafa dëppoog lislaam. lim la digal mu dëppoog lislaam. bu fekkee ni dëppoog nag lislaam. tey si li ma jàpp. ndax xam-xam nag dafa yaatu. su ko defee comme péncum bi péncum xam-xam la. loolu moo tax ni léeg-léeg nit ki am na droit wax ci xam-xam wala mu am ci xalaatam bu ko defee borom xam-xam après mën na ko orienté bu fekkee ni njuumte am na. moo di bu fekkee ni man damay tukki. ñu ne ma tukki de. léeg-léeg ay balaa mën na ci am da nga am looy ragal. nga am looy ragal mu dal la. suñu borom teg la ko. nga ne suñu borom de maa ngi génne lii te sa jëm mu tax pour li may ragal ci yoon wi mu bañ maa dal. loolu dara nekku ci. amul problème. paa nag ñu digal la yeneen yoo xam ne. yoon wi dafa am ab jinne. waaye dafa am waaye ju fa taxaw boo xam ne ku tukki te defoo nangam. boobaa loolu dana mën na la dal. xam nga loolu beneen affaire la. waaw loolu sew-sew la. loolu sew-sew la. bu fekkee dañ ne tëli bi ku fi jaar dina am nag buy traversé sa kanam. te bu traversé sa kanam foo jaar daanu. kon ni bala ngaa dem génneel sarax. kooku mi ngi dugg ci leneen loo xam ne suñu borom lalu ko. Cheikh Omar ñëwal ma si tomb. waaw alhamdulilah Sénégal dafa am lu ñu tuddee saraxu tegtal. saraxu tegtal. saraxu tegtal xaw na koo junj sax Mouhamed xaw na koo junj ci waxam. aja mooy sarax boo xam ne nekkul yow sarax yow yaay toog ba mu neex la nga sentir da ngaa war a saraxe nga saraxe. mais sarax boo xam dañu laa tegtal nga saraxe ko kooku du saraxul islam. baaxul déedéet. ak nu ma demee baaxul. sarax ibada fardiya la. jaamu yàlla gu individuel la. man maay toog waa ji romb ma di yalwaat ma yëkkati sama 500 jox ko yëkkati sama dara jox ko. dimbalee ko parce que xam nga ne soxla na ko. jublu ci jaamu yàlla ma xam ne waa ji mi ngi ci besoin. man mën naa nekk situation am. te sarax bi ma koy sarax yàlla daf ma koy fay tuyaaba. te yàlla moo digle nañ saraxe maalakum allaa tunfiqu fi sabilillah walillahi mirasu samawati wal ard. lu tee du ngeen joxe ci yoonu yàlla te yàlla mooy ki moom koom gi ci asamaan ak suuf. borom bi waxaat anfiqu min tayyibati ma kasabtum. da leen saraxe te loolu xëy na da ñëw ci condition yi ci kanam. da leen saraxe ci li lew li ngeen am. kon saraxe ibada la gu yàlla santaane ibada fardiya la. nit ki du xaar nit naan ko saraxeel xam nga julli yàllaa ko santaane. weeru koor ak yeneen jaamu yàlla yëpp. nit ki mën na laa fàttali mais aslu bi du ci moom lay jóge mu la koy digal da lay fàttali rek. nit ki mën na laa fàttali saa waay est-ce que yaa ngi saraxe fan yi del saraxe baax na de nga saraxe. mais digal la nga saraxe wax la jour bi ngay saraxe heure bi ngay saraxe wax la li ngay saraxe du l'islam. du l'islam waaw sa ajjuma bii di ñëw na nga saraxe. ma ne waaw lan laay saraxe nga ne na nga saraxe juróom-ñaari sondel ma ne waaw fan laa koy saraxe nga ne da ngay taxaw ci bopp koñ bi ma ne waaw kan laa koy sarax nga ne jigéen ju boot doom te na ko bootee mbootu mu weex. wala ab bilaal buy nodd. wala demal sarax ko imam des fois da ngay taxaw ci jàkka ji. di nekk imam. benn waay ñëw ne imam laay laajte. waaw léegi rombul ay miskin ci bopp koñ bi. rombul ay pauvre. rombul ay yalwaankat ci farouge bi rombul ay yalwaankat ci bopp supermarché bi. mais da leen fay bàyyi imam la soxla. sarax bi loolu saraxu lan la saraxu tegtal la dafa gis ku taxaw ci bopp koñ balaa muy tëdd jënd na ñetti mbuusu mbiskit juróom-ñaari mbuusu soow fukki sondel ak benn ñetti puso ñaari paquetu lañset boole koog ñetti mbuusu gerte kemb 24 feuilles marabu wala 18 léegi taxaw ci bopp koñ bi nee na day saraxe te lim saraxe dafa cible lim jënd benn taalibe ñëw ne ko laara bi raa mu ne ko puusal
benn gumba romb ko saa fi sabilillah kuy defal yàlla mu ne ko avancé la xam nga sarax bi ci kan la jëm dañ ko ne da nga koy sarax benn góor gu gàtt góor gu gàtt gu xees te boo koy sarax gauche lay génnee bu mu génnee droite bu jàkkaar la moom mu toog ci mbedd mi di góolu ku génnee gauche sarax boobu yàlla tax sarax boobu est-ce que yàlla tax est-ce que loolu sarax la léegi loolu dafa am benn njabarkat benn gisaanekat benn buxaabakat benn maa mën benn ñaankat te kenn xamul lu muy ñaan moo nekk ci koñ bi moo ko sant waaw su fekkee daf ko gisal nag waaw maa ngi ñëw moo ko sant waaw léegi sarax bi moom da koy saraxe du pour yàlla mais da cee yaakaar mu xëccal ko njëriñ wala dàqal ko lor waaw bu dee loolu dina am nag résultat bi waaw résultat bi mën na am waaw ci buntu ne yàlla léeg-léeg mu def loolu jay waaw yàlla day jay seytaane mu def seytaane mu jay mbir mi am nga naa pourtant affaire bi am na sàngara boo ko naanee da ngay mën naa am sàngara gi neex day tax sàngara dagan déedéet mën ngaa naan sàngara gi fàtte say problème dem nelaw yoo xam ne gën nga kaa nelaw day tax sàngara dagan déedéet am na lor am na njëriñ mais lor ngay ëpp njëriñ gi même chose sarax bi yàlla dafa taxut façon bi l'islam da koo santaano kayfiya bi melokaan bi manière bi l'islam xamu ko jàngalewu ko c'est propre à nous ñun suñu culture c'est propre ak li nga xam ne mooy suñu aada ak suñu coutume ak suñuy habitude mais du njàngaleem l'islam ki yàlla yónni saraxe na wala saraxewul kay jàngale na ñuy saraxe wala jàngalewu ko kay mujtama al madani maanaam société Médine daanañ saraxe wala daawuñu saraxe daanañ saraxe borom xam-xam siira yi ay chapitre lañ ci indi léegi boo ñëwee yow jël sa façon saraxe bopp islamisé ko dugal ko ci l'islam da koy seen bi génne waat ko teg fële du ko nangu saraxe jaamu yàlla bu individuel la yaay saraxe loo bëgg a saraxe na am njëriñ yaa koy sarax ki nga ko bëgg a sarax amul jour amul heure amul bés amul melokaan amul taamu yàllaa tax ngay def yàllaa tax ngay def xam nga sarax boo xam ne boo koy saraxe da ngay wëndeel juróom-ñaari yoon ci bopp bi door a joxe ku dégle boobu des fois nga gis ko xam day dugal ci poqataan bi ñetti yoon am ay jet yu mu jàng door a sarax ku jàngale sarax boobu sarax boo xam ne da ngay jël affaire bi képp ko say tànk def nii defaat nii 6 fois door a saraxe wala nga fanaanoo kan moo digle boobu sarax boo xam ne dañ naan da ngay jël siwo bu bees boo xam ne da nga koy jënd siwo bi ñu wax la couleur bi wax la jour bi nga xam ne ci nga koy fanaanal siwo bi te doo ko du laal siwo bi doo ko dugal ci biir da ngay jël sarax bi def ko ci mbuus dëpp ko te boo koy dëpp ci koñu néeg nga koy def nga koy def ci koñu néeg tant de heure la fay def après nga génnee ko saraxo te boo koy jël loxo càmmoñ nga koy jëlee bu ko jëlee droite allahu akbar après nga saraxo de saraxee ko gauche nga koy jëlee bu ko droite bi laalee yàqu na kan moo wax loolu boo koy génnee muuma nga koy jox boo koy joxe sarax foofu laa jëm si woon lu tax nga jiitu ma yow sa affaire doy na waar après muuma nga koy jox wala ku tëx nga koy jox wala ku silmaxa léegi boobu bonne façon sarax la loolu du sarax ci l'islam mais sacrifice la Moustapha sacrifice gis nga mbeddu Ndakaaru yi wallahi am na ñu bëri ñu feebar dem hôpital diagnostic ñu def leen rajo def analyse def lépp luy graphie moom ak graphie yi ngay dégg yëpp ñu graphie ba jeexal graphie duñ gis dara allahu akbar xam nga lu tax moo nekk benn saraxu sacrifice allahu akbar dafa am benn mbër buy bëre ñu ne ko pour nga saraxe foog nga saraxe juróom-ñaari liibaru mbuusu liibaru yàpp mu dem seeraas raylu xaram wala nagam xaaj affaire bi lii mu yóbbu këram lii mu jox ay nit ñu lekk mu saam juróom-ñaari liibaru yàpp def ko ci ay mbuus ñu pësal ko mu def ko ci ay mbuus ñu ne ko da nga koy raxas ci ndoxu géej juróom-ñaari yoon mu dem raxas ko ci géej gi juróom-ñaari yoon mbuusu yàpp yi ñu ne ko da nga koy bàyyi ba mu fendi bu fendee nga daal di koy bëgguma dugg détail yëpp sax yi ma ci xam waaye daal am na yoo ciy def taxaw ci sangu mi ngi noonu am yoo ci def des fois sax ñu ne ko da nga ciy cabinet wala nga saw ci wala nga dugal ko ci ndoxu douche génnee yu garaaw laa lay wax ni après nga bàyyi ba mu fendi nga xool koñ boo xam ne nii ka nga war a bëreel fa la dëkk nga fexe ba sarax bi dugg ca koñ ba allahu akbar gaa yi lekk ko njabar li la waa ji defoon ak sëf yi ci ñoom lay dellu ñii di feebar ñii di crise ñii di daanu moo tax gisoo période lamb bu amee ay sarax nu muy bëree ci mbeddu Ndakaaru yi dañuy yebal ay nit ñuy saraxe suba teel digg bëccëg sarax ci yor sarax ci njolloor sarax ci xaaju guddi des fois mbeddu Ndakaaru yi da ngay dawal oto wala nga jël oto yi daw romb ay glace yi ñu sànni ci mbedd mi wallaay ndeysaan boo yoree oto éviter ko dëgg la ay glace la ñuy sànni ay baaru glace dem ci usine glace bi jënd ay baaru glace sànni ko ci mbedd Ndakaaru yi da koy romb loolu xewoon na Sénégal xewoon na fi ci événement 2021 yi dëgg la ñi xamul xamuñu lan la mais ñi jàng ak ñiy gëstu ci buntu boobu xam nañ ne lii am na lu ñu ci jublu yooyu du sarax mais sacrifice la sacrifice boobu nag bu fekkee yow jàngoo alxuraan respecté woo julli mbooloo ci jàkk defoo say askar la ñu tuddi belende woo mën naa daanu sa kaw parce que njabar gu ñu sànni la
ñu naan la sarax la fekk sacrifice la Sénégal ñu bëri ñu ci dee sarax sacrifice la day atteindre ay nit ñii feebar ñii dof ñii tàggoog seen sago te duñ xam lan la fekk sacrifice la dafa gis benn koñ ci benn kër ci biir koñ bi am na bés boo xam ne mercredi wala ajjuma wala dimanche bu njëkk ci weer yi wala dimanche bu mujj ci weer yi kër googu ci lañ taamu di saraxe te bu ñuy saraxe ay ginaar lay doon wala xar yàpp ñi xiif yàpp ci koñ bi yëpp fa la ñuy kal lu ñu fajee seen xiifu yàpp dimanche fa lañ koy kal gars yi tey seen sarax bi tey la de ñëpp aj seen dépense toog di xaar ñu yekkal leen ci yàpp wi la ilaha illallah ñi toog di xaar ginaar yi waa ji sawar ci lool ci joxe ko sawar lool ci joxe ko nga naan ak a baax maanaam diw kay moom wax dëgg yàlla yéex naa dëkk ci koñ bi ku baax la moom day saraxewul de moom day defar mbir boppam lay defar di leen sacrifier yéen ngeen di soosu ci soosam yi fekk moom mi ngi leen di soos à côté loolu c'est à éviter docteur kon li ëpp lu ñuy tudd sacrifice la mais du sarax mooy yooyu nga xam ne dañ lay wax saraxeel nangam defal nangam bés nangam nga ko génni heure nangam nga ko génni mais Omar dafa mel ne loolu donc moo nekk Sénégal waaw loolu moo nekk Sénégal ñu koy tuddee sarax mais fekk lu ci ëpp du sarax sacrifice la saraxu nàkka saraxu laaxu ajjuma sarax boo xam ni moom ñi yalwaan te ñuy toog si feu rouge yeeg yu mel noonu koo gis rek suba teel gi mi ngi bokk benn ganaar gu ñuul loolu daañu ci ñëwaat wala ganaar gu xonq daañu ci ñëwaat ganaar ga léeg-léeg day tawte xaw ma ndox moom ñoom ñoo ko ci def xaw ma qu'est-ce qu'il y a effectivement docteur bismillah waaw imaam li mu wax xam nga sànq bi ngay laajte question bi ñu wax ci dafa wax lu am solo mooy sarax bi nga xam ne dañ la koo digal te jotoon naa tudd léeg-léeg nit ki mën na la digal dara te fekk mu dëppoog li lislaam wax moo am lu mu ci fàtte loo xam ne lu mat a bàyyi xel la moo di dala fàttelil man ma jëfandikoo digal xam nga ki la fàtteli ne la war ngaa sarax nga saraxe kon kooku boo saraxee te yàlla tax kon du tettal mais man dafa am lu ma jaaxal ci tettal yi man naam du ñàkk ne moom dina ci am tontu en général liñ lay wax ni tettal yi ñu lay jox ne la boo génnee moomu nga koy jox da ngay dajeeg moomu ah bon néew na ku ñu tettal sarax te gisul ku mu ko jox léegi lañ cay déggee mooy di du ñàkk ne dafa am ak relation ak jinne ki la ko digal moom gis na ni heure tel wala jour tel nangam dina fa jaar ci ay mbiru jinne moo tax ñu néew na nga wax koo xamante ni da nga koo tettal ab sarax te amul fu mu ko yóbbu mais nag Sénégal dafa bëri yooyu de mais man loolu moom dafa ma jaaxal lool wala immaa ni da ngay xam ni barab sàngam laa mën a dem fekk fa li nga xamante ni moom laa bëgg léegi nag danger bi ci nekk moo di yow sa soxla mën naa faju sa soxla mën naa faju mën naa bañ a faju waaye nañ jàpp ne sa soxla faju na yaa ngi dund sa dund mais xalaatal yow ay loraange yi nga xam ne teg nga ko keneen koo xamante ni yoonam nekku ci léegi àq nit ñooñu nga gàddu ko pare pour dund moo tax ni ñi koy def ñëpp du ñu am mujj gu rafet mënuñ koo am ndax ni nit ki mënoo gàddu ay àq nit yu bëree bëri après bëgg a dund normal moo tax ñaareel ñi koy def seen xel mënta taxaw normal psychologiquement du ñu nekk moo xam yow yëg nga ko moo xam yow yëgoo ko kon ni ci gàttal mooy ni saraxu tettal moom du saraxul islam ak ku ko mën a def saraxu tettal boo xamante nii moom nii lañ lay wax nii nga koy defee nii nga koy defee nii nga koy defee moom du yëful l'islam jàngalewul noonu mais ku ci nekkal nag xam-xamam man nag buntu boobu bëgg naa Cheikh Omar ñëw si Cheikh Omar fii Sénégal dañoo gis ne réew la mu nangu sarax dañuy xëy suba ba guddi di saraxe sarax dafa jar fii lool sarax dafa cher lool waaye sarax dafay def sax ay nit ñu pauvroon ci sous-région bi ñu ñëw fii def fi 1 an 2 ans dem fañ dëkkoon tabax fa ay château mais lan moo tax sarax tasaaroo si rek waaw Sénégal dafa am ay awaamil ak asbaab yoo xam ne ñoo tax lu ñu tuddee intishaaru sadaqaat am ci dëkk bi c'est-à-dire dafa am ay facteurs yoo xam ni ñoo boosté li nga xam ne mooy wàllu sarax ci réew mi bi ci jiitu mooy njabar gi njabarkat yi dañuy digal nit ñuy saraxe te dañ fay bëri loolu ñoom dañ fay bëri gisaanekat yi dañuy digal nit ñuy saraxe lamb ji facteur de sarax la yooyu ay facteur ci wàllu saraxe la beneen bi mooy firikatu gént yi wala sax ay soi-disant firikatu gént ay soi-disant firikatu gént nga xam ne léegi firi gént métier la Sénégal métier métier lool man bu ma ragalutoon yàlla ma ñëw aborder waa RTS léegi leen dama bëgg am fii émission pour firi gént dëgg la dans 1 mois je serai un millionnaire dans 1 mois affaire bi dëgër fit la am na ay téere yuy jàngale firi gént téere yi ngay lire mais firi gént lu ci ëpp xiba la maanaam dañ la ko yàlla da la koy may
am na ci borom xam ñu ko daan firi comme Cheikh Nasiru Saadi ak ñeneen jamonoy saxaaba yonent bi daan firi gént Aboubacar bokkoon ji doon firi gént yaa Aïcha mais ku jëkk firi gént da nga dégg ku naan la ñun firi gént ci suñuy maam la ba léegi mel ni firi gént dañ koy doon daal firi gént dañ koy doon xam-xam bu ñuy doon la maanaam sa maam bu ko amee rek day des ci bopp bi deret day transfusé wu ci sang bi après yow day ñëw ci sa deret après yow booy damit da nga koy bàyyi ci keneen ki xam nga loolu ay caaxaan la ñaari nit mën nañ bokk ñoom ñaar luñ gént ñoom ñaar ñu gént di saraxe galaas te ñoom ñaar boo leen koy firil bokkut lu tax mooy bokkuñu bii bu ñu dund bokkuñu mentalité bokkuñu problème li leen wutal dafa bëri moo tax kee bosam li muy firi ak kii li bosam di firi di benn mais fii gars yi boo géntee saraxe galaas comme téere bi dana ko géntu saraxe galaas lii la galaas jàmm la wa qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ñu sukkandiku foofu ne jàmm ak salaam la yow bés boobu wala at moomu wala nangam boobu jàmm rek ngay am da nga sa mbir day sedd comme ni galaas seddee noonu li koy firi lee nga dem nekk loo xam ne lu doy waar la moo tax firi gént fii Sénégal dañoo jàpp ne ku gént da nga war a saraxe moo tax nit bu géntee danaan la man damaa gént nangam sama sarax lan la kan moo wax ku gént da ngay saraxe ban aaya ko wala ban xadis moo ne yaa ayyuhan naasu xaw ma ida nangam saraxe leen amul mais gëmloo nit ñi nañ ku gént da ngaa war a saraxe te yonent bi li mu wax mooy boo géntee lu raglu musulul yàlla ci sa côté gauche ñetti yoon nga ëf te bu ko waxee soo géntee lu baax nga yaakaar ni lii lu baax la ñaanal yàlla mu matal ko xanaa loolu yomb na tey boo demoon Seras wala nga dem Fora da ngay fekk ay borom barke yu ñëw gaare seen oto dugg ci Seras jënd xar kii jënd nangam kii jënd nangam des fois nga gis nit ku lay woon naan la cokkeer wala naat moom bu ko bëggoon am foo koy amee nga ne ko looy doyee cokkeer wala naat mu ne dañ maa saraxeloo juróom-ñaari cokkeer fukki naat ak benn allahu akbar xoolal coono googu noonu yow booy saraxe doo dem ci daara alxuraan yi nga saraxe boo dem ci jàkka yi nga fay leen courant fay leen ndox mais imam bi sondel lañ koy jox mel ni jàkka ji daa soxla sondel te jàkka ji am courant lu ñuy doyee sondel kenn xamu ko lan la ñuy doyee sondel sondel àll bi sax taalatuñ ko yow juróom-ñaari sondel yow boo soxla juróom-ñaari sondel yóbbu ko sa kër nga taal jàkka ji am na courant li ñu soxla mooy nga participer ci facture courant bi wala ci woyofal bi mais duñ ko def pour wane ni xamuñu li ñuy def nit ñi dañoo bëgg lu baax mais dañ leen a gëlëmal dafa am ay nit ñoo xam ne dañ comprendre psychologie sénégalaise di ci profiter di ci dox di ci enrichir au dos des gens au nom de la religion ci turu diine lañ koy defee nag boo ko waxee ñu ne la da ngaa contre da ngay diingat da ngaa weddi gëmoo ainsi de suite alors que il est temps nit ñi ñu wax leen la vérité ci wàllu diine ñu wax leen dëgg wax leen li yàlla wax leen texte yi mu nekk loo xam ne rek dañ koy jëfe mu jeex ñu bañ a jël diine ji commercé ko bañ ci dugal lu ci bokkut kon njabar gi gisaane gi làmb gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy firi gént ñooy awaamil yi ñoom ñooy li tax saraxe bëri parce que ñoo ñëpp dañu lay digal saraxel mooy saraxu digle saraxu tegtal yi ma la waxoon ñu la koy digal nga koy saraxe loolu xam nga lu jafe-jafe la xam nga bu fekkoon rek da ngaa bëgg a saraxe yàpp daara ji jëndal leen xam waa daara togg ko lekk ñaanal la yàlla lu baax la wala baaxut waaye nga jënd ay liibaru yàpp def ko ci ay mbuus saam ko sangu ci fanaanal ko ci siwo boo dëpp taxaw ci bopp koñ bi di xaar paa bu génnee gauche gàtt am leel wala nangam nga war ko koo jox loolu jubluwoo ci jaamu yàlla wax dëgg yàlla léegi loolu du li muy indi mooy sarax yu bëri parce que ku nekk da ngay Sénégal fii nit ñi balaa ñoo tëdd Cheikh Moustapha mais ñiy tere sarax ñoom ñoo dàq sarax maa ngi ñëw nit ñi balaa ñoo tëdd kii day dem jënd juróom-ñaari mbiskit kii jënd juróom-ñaari mbuusu soow kii jënd juróom-ñaari sondel puso kii jënd juróom-ñaari paquet puso wala layset kii ñetti guro yu xonq ñeenti yu weex te da ngay gis koo xam ne 5 ans pendant 5 ans day saraxe mais saa buy tëddi mbiskit lay saraxe nit ñi mbiskit rek lañ soxla wala nit ñi soxla nañ leneen mbiskit yi amul leneen lu ñu soxla mais 5 ans saa buy xëy suba teel génne ci jàkka ji mbuusu mbiskit la yore mbuusu mbiskit lay saraxe moom lañ ko digal nañ ne ko yow say rawaan liñ nangu mooy ngay saraxe biscuit ki ñu ne ko yow say rawaan liñ nangu mooy ngay saraxe kemb gerte kemb kii say rawaan yow puso la kii say rawaan yow layset la lay saraxe bay saraxe layset li ñu ko dee xanaa dagg ak di la jam puso dagg sa njaboot kon dañuy saraxeloo nit ñi ba leen saraxe loo xam ne mbiru dof la nga xam ne amul njëriñ te saraxe dafa war am fayda wala loo xam ne nit ki am na ko besoin bu da ko jafe mu am ko wala vraiment lu taxaw la mais lil asaf duñ ko def kon yii ñooy yi tax saraxe bëri ci réew mi mooy dafa am ay nit ñu bëri ak ay entité yu bëri yoo xam ne dañuy digal nit ñi dee leen saraxe léegi saraxe gu bëri googu nag lim indi
mooy dafa pesé sax ci suñu dund yi waroon a yomb cher. waaw tey Sénégal bokk na ci li tax yàpp jafe fi feet yu bëri mais sarax gu bëri gi ci la. dëgg la da ngay xool moment boo xam ne événement amul dara amul ni ma ko waxee nga romb Seras wala Fora gis ñu bëri taxaw di jënd ay ndawal wala di jënd ay gàtt. fekk na du pour toggi ko seen kër dañ koy saraxe ji. loolu bokk na ci li nga xam ne dafay peser sax ci vie sociale bi. vie économique bi ci li nga xam ne mooy jafe-jafe gi ci wàllu dund. léegi nag sarax ni ma ko waxee jaamu yàlla la. am réew boo dem ci adduna bi ñëpp ay saraxe sarax mënul ñàkk te dafa am ñoo xam ne dañ sarax ñu dund sarax moo ñuy dund parce que ñoom amaana dañoo gumba. ñi dañoo tëx. ñi dañoo muuma ñi dañoo handicapé dañu leen a war a sarax bu sarax amul seen mbir du dox. kon sarax kenn waru ko bàyyi. waaye na nekk lu am njëriñ. na nekk lu am njëriñ. te yàlla tax lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. du ngeen mën a ñokk ñoo xam ne da ngeen di atteindre da ngeen di àgg ci ak mbaax. gi tax ñuy wax lu dul ne li ngeen di saraxe dafa fekk lu ngeen bëgg seen xol la. maam doo saraxe loo xam ne yow aslan bëggoo ko soo ko defee dagan na mais li gën a mat ci saraxe mooy nga saraxe loo xam ne bi nga koy saraxe bëgg nga ko sa xol. kenn ci sahaaba yi jàppatuma turam dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam bi aaya bi wàcce lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne xam nga ne li ma gën a bëgg ci man mooy biiru xaa. yonent bi ne ko waaw mu ne ko dama kaa bëgg a joxe ci yoonu yàlla. yonent bi alayhi ne ko séddale ko miskiin yi rawatina say jegeñaale. séddale ko say miskiin yi rawatina say jegeñaale. mu daal di koy def yonent bi alayhi xam ne baxin est-ce que kon nit ki li ngay sarax mu doon loo bëgg mu leer na lii loo bëgg la nga jox ko loolu mooy sarax. sarax yoo xam ne bëggoo ko wala yoo xam ne dañ la kaa digal wala yoo xam ne doo ko jox sa njaboot. doo ko def sa njaboot wala loo xam ni vraiment sacrifice la gën a jege. ci loolu moo fees société ñu ko tuddee sarax. am na koo xam ne ma la ko wax miskin rek lay sarax kii soow kese parce que ñi ngay sarax soow rek lañ soxla am na leneen lu ñu soxla. mais tegtal gi ñu la tegtal ne la lii mooy faj sa soxla yow soo bëggee loo songu daaneel ko. soo bëggee lay wut am ko mu yomb ci yow del saraxe soow rek nga tënk ko ci soow du soow gi moo lay xëccal njëriñ mais yàlla la saraxe sabab la. ci sabab bi luy bëri mën na cee juddoo mais na yàlla tax. macha allah docteur. waaw imaam li mu wax ci li tax sarax wala ñi yelwaan bëri ci réew mi. ak saraxe. mu tudd ci ay njabar ak yooyu mais man jàpp naa ni it ngir ni njabar su bëree daa am cause bu ko waral. bi ko waral mooy nit ñi réere gi nga xam ne réere nañ ko lislaam. xam nga bu fekkee ni yow jàngoo texte yi mais dégg nga kuy wax texte yi nga déglu ko dina la xamal ni sarax lu yomb la. te lim tudd ci ne boo xoolee ci wàllum économique sax saraxe dafa bokk ci li nga xam ne da koo yàq. xam nga lislaam moom neew na ne lii ngay saraxe way laa nga dafa ibbi buntu bi wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt. après mu waxaa ni lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuun. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis na ittaqu naara wala bi shiqqi tamrin. kon nga gis ni yaatal na ko mais ne même lu néew sax. boo ko saraxee mën naa dem. mais na am njariñ. gis nga suñu borom bi muy wax naan ni inna al insana xuliqa halua ida massahu charru jazua wa ida massahu alxayru manua lu mu ci teg mooy illa almusallin mooy ñi nga xam ne du ñu jàq inna al insana xuliqa halua ida massahu charru jazua wa ida massahu alxayru manua illa almusallin alladina hum fi salatihim daimun mu teg ci ne ñi nga xamante ni dañuy saraxe kon nga gis ni kii saraxe njàqare bi kële doon am yow doo ko am kon loolu lañ cay déggee mooy bul xaar nit tettal la mooy yow saa yoo ko sentiré saraxe te bul jël li nga xamante ni soxla woo ko nga saraxe ko beneen ba mooy ni comme sarax yi ñuy tettal nga xamante ni nit ñi ñoo tasaaroo ci yoon wi yow koo ñëw rek jox ko bàyyil xel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni faqir ki ñàkk nekkul ki nga xamante ni boo ko joxee dara mu doylu nit a ngi ñàkk dëkk ak yow mais du la laaj nit a ngi ñàkk dëkk ak yow mais du la laaj léegi yow bu fekkee ni da ngay saraxe te yàlla tax loolu di nga ko xam ndax di nga xam ne kii mi ngi am situation yu muy dund yoo xam ne soxla na ku ko jàppale mais ngorom mayu ko mu dem di tàllal loxom ndax mun na am mi ngi bàyyi xel ni al yadul ulya xayrun min al yadi as-sufla macha allah kon ni moo tax ni jàpp naa ni foog ñu delluwaat ci diine mais Cheikh Omar comme que l'islam bëggul xeetu sarax yooyu te nga tuddee ko saraxu sacrifice ak tasaaroo gi mu tasaaroo léegi nan lañu war a mën a def ba xeetu sarax yooyu jóge fi waaw xam nga yelwaan gu bëri ci am réew signe de pauvreté la dëgg la ñetti pays boo dem fekk ko fa c'est un pays pauvre dëkk boo dem fekk courant yi ci kaw fii lu courant yi ci kaw dëkk bu pauvre la waaye sëñ Omar déet waay waaw demal voyager demal Afrique du Sud demal Maroc demal Golfe bi demal Dubaï demal Arabie Saoudite demal Qatar demal Japon Chine France demal dëkk yooyu nga xool un pays développé fii courant nekkatul ci kaw dépassé nañ ko c'est révolu kooku may benn ñaareel bi dëkk boo dem ñëpp di commerce dëkk bu pauvre la
waaye déet waay. waaw ñëpp mënuñu nekk commerçant quand même. dëkk boo dem trottoir yëpp dañ koy lal. ku nekk la kër yi ci kaw tali yëpp magasin la. kooku signe de pauvreté ci un pays. ñetteel bi mooy dëkk boo dem yelwaan gi bëri bu taxawee ci feu rouge yi nit ñi song la. boo demee ci grande surface yi nit ñi song la. supermarché yi station yi boutique yi alimentation nit ñi song la. kooku signe de pauvreté la ci un pays. oto yeeg jàkk yeeg. waaw dama ne ñett yi boo ci gisee benn ñun ñett yëpp daje na ci réew mi. ñett yi benn réew boo ko fekk c'est un pays pauvre ñun ñett yëpp mi ngi fi no allahu akbar wala déet. fil courant yi mi ngi ci kaw. la ilaha illallah. foo dem gaa ngi commerce ñëpp dañuy commerce lay commerce en ligne sax la ñuy def moo gën a bëri. da ngay estati wala nga nangam mais trottoir yi nga xam ne dañ ko defar pour nit ñi jaar ci nit ki lay teg taabalam te jàpp ne mi ngi ci droit am yow boo ñëwee da ngay wàcc yéeg télé bi yéegaat te yow fii pour piéton la. kooku signe de pauvreté ci un pays. yelwaan gu bëri aussi pauvreté la moo tax yelwaan. léegi nan lay def nag ba loolu. waaw nit ñi def ba mu dëñ mooy bëri na. mooy am na ci loo xam ne nit ñi la am na ci loo xam ne état la. nit ñi nañ organiser wu pour du ma wax muhaarabatul faqr parce que man baatu xeex dama koy xaw a daw ak baatu lutter. parce que li ngay xeex day fekk nga mën ko daaneel. tubaab bi ñoo ñu indil ay lutte contre sida lutte contre te bañ dalee lutter ba léegi daanuñu dara. parce que am na loo xam ne kenn du lutter ak moom. dëgg la mais prévention la laaj. moo lutter dañ ko war a bàyyi. parce que li ngay lutter da nga koy mën lutte na yem ci làmb ji rek mais da ngay dégg lutte contre l'inondation lutte yooyu. tant que changé wuñ psychologiquement nos termes là maanaam termes yi ñu utiliser pour songu dara duñ ci jóg maanaam dañuy tardé rek dañuy lutter bu jàllee day ñëwaat ñu ne dañoo war a lutter waat xanaa boo lutter nangam pendant 5 ans 6 ans 10 ans lutte bi war naa jeex mais dañuy lutter rek. dëgg la parce que mooy yi ñu utiliser sax baaxul. dëgg la loolu aussi ci problème yi ñu am pour ni ñuy aborder mbir yi. maanaam yenn borom xam-xam yi dëgg dañuy wax ne muhaarabatul faqr kalima la goo xam ne kenn waxul ne araam na. waaye bu ñu waxoon as-saddu anil faqr daa mel ni moo xaw a gën a am teggin. mooy fexe nuñ ko xaw a baaree. wala nangam. parce que daanaka ñàkk mënoo xeex ak moom. parce que day am ñàkk mënoo xeex ak moom. ñàkk day continuer di am yàlla dafa bind ñu riche bind ñu pauvre. ñëpp mënuñu riche il faut am ñu pauvre. kon dafay continuer nekk mën ngaa wàññi nag mën nga cee wàññi mën nga cee yéegal pourcentage bu am solo. waaye nag mënoo ko xeex carrément. loolu moo tax sarax bi population bi organisé wu. Cheikh Moustapha am na fi réew moo xam ne. boo demee ci capitale bi. yow da nga dugg ci restaurant bi di lekk. bu duggee ci restaurant bi di lekk léegi restaurant bi daf lay proposer li nga xam ne mooy bitaaxa boo xam ni takaaful la. maanaam tataamun am dudati ticket de solidarité. danaan la restaurant bi dañ ko ubbi yow boo ñëwee nga jënd weccet bi ngay dese wala ndax sa volonté may na la nga jënd benn plat de solidarité. Allahu akbar. nga ne waaw mën naa jënd ñaari plat de solidarité nga jënd ñaari plat de solidarité mu affiché day affiché ci écran bi bu affiché ci écran bi ñu toog miskin yi dañuy toog fee di xool ci veeru restaurant bi ñu ne am na ku jënd ñaar am na ku jënd ñett chiffre bi di affiché bu yàggee ñu ne 50 plats de solidarité ñu ngi fi 50 personnes dugg yu pauvre toog lekk gratuitement. Allahu akbar. fekk na ñuy dugg ñoom ñoo jëndaale leen. xam nga ñooñu ñu ngi participer ci organiser wu nañ mais ñu ngi participer ci ci diminuer. li nga xam ne mooy ñàkk am na miskin yoo xam ne saa bu ñu xëyee xam ne dinañ ndékk ci restaurant bi dinañ añ dinañ reer sans problème ñoom duñu yelwaan. macha allah. ci restaurant bi la ñuy ñëw ci ticket solidarité bi nga xam ne patron bi dugg jëndal na boppam ne gars yi man jëndaale naa 3 bàyyi fi kii ñëw na jënd naa 5 bàyyi fi jëndal boppam jënd 5 bàyyi fi nga gis couple wala famille bu ñëw jëndal seen bopp jëndaale 2 wala 4 bàyyi fi chiffre yi di affiché chiffre yi tant que mi ngi affiché rek am na gars yi dañuy dugg di lekk parce que nombre bi mën naa jël temps yoo xam ne ñoom solidarité lañ yow ci solidarité bi ngay lekk ñëwal loolu organisation bu baax la suñu restaurant yi mënuñu mais Omar boo ko defoon fii tamit da ngay am problème de. moo tax ma ne la organisation la laaj. dafa laaj organisation. dëkk bu ñu parce que da ngay fekk ku am dépense ba noppi. waaw ñëw dem toog fee sama genre gi damay am añ ki lu ma war a joxe ma ne xaaral ma dem ci ticket solidarité bi ci laay lekk. sama waa kër kenn ku nekk ma ne taxawal góolu benn ticket solidarité man damay añ ci solidarité bi yow demal añ ci tey duñ joxe dépense moo tax ma ne dafa aajowoo éduquer nit ñi yar lañ. organiser société bi organiser nit ñi. autorités yi tamit organiser wu pour jàppale nit ñi ci organisation boobu. su ko defee réew yi fa àgg ñun mën nañ fa àgg réew yi fa àgg ay nit lañ non. ñun ay nit lañ dañoo éduquer seen nit. éduquer leen ci benn éducation bu civilisé. ñun aussi bu éduquer suñu nit éducation bu civilisé mën nañ fa àgg. kon organisation la laaj yar nit ñi aussi la laaj yar nit ñi ba nit ñi ñu xamal leen lan mooy sarax ak nu ñuy saraxee ak nu ñu war a saraxee bàyyi façon bi fi nekk parce que façon bi du résoudre ñàkk de
bañ dalee saraxe ba léegi saraxu tegtal yi sarax daa gën a yokku yelwaan daa gën a yokku tamit parce que façon bi du ko faj façon bi ñuy saraxe Sénégal fajul ay chaque suba mu bokk sama juróom-ñaari mbuusu mbiskit di ko saraxe kii bokk ay mbuus soom chaque suba moom lay saraxe kii sondalam chaque suba moom lay saraxe kenn mënu ko ci génnee loolu mënul faj ñàkk loolu du faj ñàkk loolu sax bokk na si gën a saltel dëkk bi day saltel dëkk bi ba pare day yelwaan gu bëri dafay ternir image yu dëkk sa day tashwih maanaam dafay ñaawal image yu dëkk ku wàcc ci aéroport bi wàcc ci garage bi boobu maraîchère bi wàcc ci port bi génn port gars yi song la di yelwaan boo ñëwee grande mosquée génn ñu song la boo ñëwee pont Fann bi ñu song la deux voies liberté 6 ci rond point bi ñu song la maanaam yelwaan gi ne xuus ci dëkk bi boo génnee supermarché exclusive VDN bi ñu song la foo dem boo naan salaamaaleykum rek jàkka yi boo nee salaamaaleykum ñi yelwaan kenn xamu nu mu toll te foofu aussi dafa cee bokk mooy yelwaan gi dafa am ñoo xam ne dañ ko def métier di ko tappale ñoom dëgg la dañuy ñëw fekk Cheikh Mouhamad ne ci jàkk ñëw ne ko imam ordonnance bi des fois ordonnance bi dañuy téye fi date bi nekk wala ñu xoos date bi wala ñu tooyal ko mu effacé wu ne ko fekk ordonnance bu jàmbur la boo jëloon carte d'identité du turam ordonnance bi 2019 ba léegi ñu ngi koy yelwaane des fois nga dajeeg fii nit ci bopp koñ bi mooy dama am problème passe pour dem yëmbal nga jox ko 100 francs wala 200 dem fee dajeeg moom mu ne la sëñ bi tey de dama am problème mu xale yi laa bàyyi kër ga dama am problème pour lu ñu añee tey te moom nga jox fii 200 wu paasu yëmbal dajeeg moom fee mu lay yelwaan dépense lu xale yi añee tey te même personne bi nga xam ne moom da koo def métier tappalekat yelwaan moo dox fii yelwaan moo fi dox beneen dafa am lu yéeme ci réew mi mooy yelwaan daa am ku mérito yelwaan mais ponkulum jëm moo xam ne man su ma fiir docteur Mouhamad mu daanu mu taxaw ci bopp koñ bi di yelwaan kooku la yelwaan doole gi mu yor du dem xarimat wala mu yenu ci marché bi nekk benn xamal yenukat wala mu xool lu mu defi leneen waaye day taxaw di yelwaan société bi accepté aussi ne waa ji dafa war a yelwaan des fois lu tax ñu ne dafa war a yelwaan des fois daa am fu mu bokk kon war naa yelwaan déedéet yelwaan ku tëlee koy def ponkalum jëm mu yor dooleem yor wér gi gën laa wér yow moo la gën a wér ëpp la santé ëpp la physique kooku warul yelwaan mais société bi accepté ne waa ji war naa yelwaan nangul ko moom it mu nangu ne nit ñi nangul nañ ma war naa yelwaan dama yelwaan loolu muskila la loolu ci gàkk-gàkk yi ñuy dund ci dëkk bi vraiment ci la bokk moo tax façon bi ñuy saraxee nii du faj ñàkk du fi jële aussi ak yelwaan parce que nit ñi dañuy gën a yelwaan moo tax état na organisé ñi war a yelwaan ñi bëgg dund ci yelwaan ba faaw parewuñ pour génn ci ñu jóg ci ñoom jël ay mesures réew yi ngay dem te dañuy jël ci am mesure mais organisé wu jàppalan ci wàllu solidarité léegi sénégalais ndeysaan weeru koor bu ñëwee dañuy solidarité def ay pañe ramadan dimbalante des fois tabaski des fois yeneen périodes yi dafa baax nag ñu gën ko yaatal gën a organisé wu vraiment ci jàppale nit ñi tey am na jàkka yoo xam ni nit ki su amee problème nekk ci koñ bi am problème du ñëw ci jàkka ji yelwaan day dem ci imam wala jàkka ji am na président de comité d'organisation wala président comité de la mosquée day ñëw ci moom ne ko man dama am jafe-jafe de ñu ne ko jafe-jafe bi lan la mooy dama amee arriéré ay location ñu ne ko kan moo le sa locataire ku la luwe mu ne agence tel wala diw numéro téléphone am wala place am ñoom ñu enquête dem ba ci agence bi wala dem ba ci borom kër gi diw dalaa yoral arriéré waaw yoral la ma arriéré de yow diw arrière naka la demee wax dëgg yàlla ñetti fan yi wala ñetti weer yi damaa feebaroon mujj maa xëy di jaay wala mënu ma woon liggéey ñu xam ne diw mi ngi liggéey am na jom waaye dog-dog moo ko dal ñu waxtaan ak jàkka ji ñun de diw ñëw na fi indi na nangam te duñ ko wax ci mbooloo mi de mais comité jàkka ji jafe-jafeem nangam la enquête nañ de ndeke dëgg la kees gi am na lu fi nekk ñu ne waa kees gi am na lu fi nekk nañ yëkkati fajal ko ñu yëkkati fajal ko kees gi dara nekku fi ñu ne kees gi dara nekku fi waaye mbooloom jàkka mi imam yaay taxaw wala président comité bi yaay taxaw mbooloo am koo xam ne dafa bokk ci ñun kenn xamu ko wax dëgg yàlla jàmbaar la waaye fan dafa am ay jafe-jafe yi nag arrière la jàkka ji def na li mu war enquête nañ ba gis ne dëgg la ñu bëggoon kenn ku nekk lamb poosam ñu dimbalee ko te yàlla tax kenn ku nekk lamb poosam ñu dimbalee ko yàlla tax ñu réglé ko ci sutura réglé ko ci jàmm ak salaam te du am benn jafe-jafe soxlaam fañ waaw boo doon joxe sa ndénkaan waaw ndénkaane li may joxe mooy ñu delluwaat xamal nit ñi ne saraxe ibaada la jaamu yàlla la nit ki nay saraxe fekk moo am coobara saraxe bu mu xaar ku koy tegtal lu muy saraxe wala muy gént ban bés la koy saraxe Sénégalais nañ bàyyi yaakaar ni ku gént da ngay saraxe kenn waxul loolu sariya waxul loolu nañ bàyyi dem ci gisaanekat mu leen di saraxe loo arnaque la ci turu diine lekk xaalis nit ki am ak amwaali naas bil baatil la lekk aw nit ñi ci ay naxaate la nañ ko éviter nañ ko daw nañ ko moytu nañ xam ne saraxe yàllaa ko santaane te li ngay saraxe mooy loo mën fixé wul dara loo mën lu tuuti ba lu gën a rëy
na sell it alayhi salaam dafa wax ni bokk na juróom-ñaar ñiy keral bis bi nga xam ne ker amul lu dul keram wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa fa axfaaha hatta la taalama shimaluhu ma tunfiqu yaminu dafa nëbb sarax gi ba loxo càmmooñ bi xamul ndeyjoor bi saraxe loolu kinaaya la ci xidmatul ixlaas maanaam ci dëgg-dëgg sellal càmmooñ bi du yëg waaye dàkkantal la ci wane ne waa ji li mu saraxe sell na des fois nga gis sax sénégalais buy saraxe mais ngistal gi da ciy bëri dëgg la ngistal gi da ciy bëri nga gis koo xam ni bu waree saraxe dërëm wala juróomi dërëm wala 100 francs day ñëw ba ci biir potu waa ji daal di ko ci bokkal bu waree saraxe tey 1000 francs wala 2000 ci catu baaraam yi la koy téye naan ko ni am yàlla jox la nga xam ne waa ji vraiment day ngistal day wanewu kooku it dafa bokk ci li yàq sarax mooy waa ji mën na am kenn tegtalu ko moo am yéene saraxe mais ci biir sarax gi nag sellul dafay ngistal saraxe gi su ko defee kooko day yàq li nga xam ni moom mooy sarax looy tàggatoo waaw li ñuy tàggatoo mooy ñu ngi leen di gërëm thème bi dafa mel ni tey temps bi dafa gàtt ci man lool dafa mel ni point yi Cheikh Mouhamed waroon na wax yëpp man dégguma ko waaw bismillah waaye xam naa ne loolu la yàlla dogal thème mu d'actualité la thème sociétal la boo xam ne sénégalais yi war nañ ko gën a gës gën ko bàyyi xel xam ne bunt buñ mën a jaamoo yàlla la waaye léeg-léeg ñu nax leen ci ñu yaakaar ñu ngi ciy jaamu yàlla te jaamuwuñ ci yàlla te loolu nag dala yàq lu bëri da nga yaakaar ne yaa ngi def lu baax te defoo lu baax masha Allah yaxsabuuna annahum yusnuuna sun'a lay doon da nga yaakaar ne yaa ngi def lu baax alors que li nga def baaxul te loolu borom bi nee na ak cànkute la tunabbi'ukum bil axsarina a'maala allazina dalla sa'yuhum fil hayaati dunya hum yaxsabuuna annahum yusnuuna sun'a da nga yaakaar ne yaa ngi def lu baax fekk na vraiment defoo lu baax parce que ki la waroon orienté da lay orienté ci beneen domaine boo xam ne wuute na ak li yàlla bëgg di la dellu di la gërëm di gërëm Cheikh Mouhamed bu baax a baax di ñaan yàlla defal ñu tawfiq lu jub ci émission bi ñu santee ko yàlla boo amee ay manquement ci ki doon wax la wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin macha allah docteur waaw imaam xam naa ni benn point laa ci yokk boo xam ne mën naa bu ko jullit ñi bàyyi xel mën na tax ni wàllum yalwaan mën na fee jóge mooy azaka bi ñu suñu borom digal nii dañ ko war a joxe lu war a génn la ndax xam nga wa fi amwalihim xaqun li saaili wal mahrum ak tamit innama sadaqatu lil fuqara yi ndax l'islam chaque jour bu ñëwee rek day ñëw pour sàmm société fexe ba ñu ñàkk it mën a dund duñ am problème léegi bu fekkoon ne jullit ñi la ñu war a génne ci azaka ñu ngi koy génne jox ko ñu ko war a jox xam nga léeg-léeg nga gis ku génne azaka war ko jox benn nit mu jëriñ ko moom bu ëllëgee mu mën a jëriñ keneen mu dem partagé ko boobaa kon l'islam li ko taxoon a jóg yow pare woo pour jàppale l'islam pour loolu dañ kon ni joxe azaka ji foog ñu bàyyi ko xel ngir ni loolu jàpp naa ni it ndax ni Omar ibn Abdul Aziz bi mu yoree xilaafa gi ci lu toll ci 2 ans da doon jël azaka du xam kan la koy jox ngir ni ñam war a jox ñëpp jox na ko gisatul faqir kon ni bu fekkee ni julli ñi ngi bàyyi xel loolu borom xaalis yi moo xam ñi am ay milliards ak ñi am ay millions ak ki amul sax ay millions mais denc na lu mat azaka ti ko génne dina tax ni ñi doon yalwaan boo ëllëgee dootuñ yalwaan ndax ni kii yalwaan boo amee lu la toog loo rek ragal naa ñi di nga toog kon ni imaam ñi ngi jaajëfal suñu gan ci développement bi nga xam ne développé bi nga xam ne def na ko ci thème bi ak leeral gi nga xamante ni leeral na ko di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu mu fi wax rek yàlla def ko fi misani xasanatihi wa fi misani xasanati almustamiina wa kadalika almutabiina jamian wasalaamu aleykum wa rahmatulah jërëjëf docteur Mouhamed Niang consultant jërëjëf al imam professeur Omar Diallo jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun si plateau Wareefu Jullit maa ngi sant technicien yëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu te nangul leen may ñu dégg ak topp di leen jox dig daje insha allahu taala ba beneen émission ak beneen gan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى Tafsir 2.0 14h30 si réseau synchronisé bu RTS ànd si ak oustaz Taïb Socé ak imam Biram Pouy فيعطيك ربك فترضى asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk Tafsir 2.0 fii si RTS ñu ngi nuyu leen ziar mooy Wadduha yor loo koy indi wala li isa saja kon saar bi mu ngi am ci bi seen Tafsir 2.0 fii lay amee 14h30 ba 16h dina am ci télévision nationale dina am ci rajo Sénégal international dina am ci YouTube dina am ci Facebook ni ngeen ko doon amee rek Tafsir 2.0 rendez-vous la bu ko kenn tardé mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Tafsir 2.0 passionné spirituellement. بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم
seen émission saytu di dellu si àjjuma ji nan lañu mën a def ba aar gox bii di ñaay bi ak it jëriñoo meññeef bii di zircon bi loolu mooy thème seen émission saytu ci àjjuma ji zircon bi nuñ koy liggéeyee di ko jëfandikoo ci ñaay bi jaaxal na loolu baykatu lijum yi ak borom campement yi rawatina ñii di aar gàncax gi ndax exploité zircon bi ànd na ak aar mbay mi ak gàncax gi ci zone des Niayes bi ndax askan wi dinañ ci gis seen bopp loolu lañ fas yéene waxtaane ci biir seen émission saytu Abdoulaye Bari di ci dalal Baba Dramé bu ministère de l'environnement du développement durable et de la transition écologique ak kii di Gora Gueye maire de Diokoul jawriñ ci ñaay bi saytu nag àjjuma lay doon ginnaaw journal bu 20h bi. Le Baobab, c'est une histoire extraordinaire. C'est un orchestre de légende. On se rend compte que ces gens étaient des génies. Ces grandes chansons de l'orchestre Baobab ont marqué mon enfance. Depuis 50 ans, ces 4 générations de musiciens imprègnent la mémoire de tout un peuple. Au 44 rue Jules Ferry, on croise politiciens, hommes d'affaires, vedettes locales et européennes. C'était la plus belle, je crois, boîte de nuit à l'époque, ça a été dit, hein, de l'Afrique de l'Ouest. Et c'était même pas une question de moyens, mais c'était une question de cooptation. Quand la question des langues est posée, comment le lead vocal, comment le texte en wolof devient la base un peu de l'orchestre, comment le chanteur devient la voix, l'identité de l'orchestre, comment le texte devient un élément fondamental dans la construction de la musique. C'est ça qui est fascinant dans la musique. Les gens comprennent toujours sans comprendre la langue et ainsi de suite. Ils sentent qu'il y a quelque chose. C'est le Baobab Renaissance qui a écrit la légende du Baobab, en fusionnant toutes les époques. Et je savais que si le groupe se reformait, ça allait parler au monde entier et ça allait aussi aider au niveau local de voir que nous avons des groupes mythiques. atum 2025 tàmbale ak seetal suñu réew ci samedi ñeenti fan ci weeru janvier ministre bi ñu dénk l'armée bi ni kenn du ci jiitu soldat yi ci ndigal lii son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe bésub seetal bi nag thème bi moo di engagement armée nationale bi yëpp ci seetal sa gox aar sa yaram ci wetu askan wi fépp ci biir réew mi militaire gendarme alkaati yi sapeur pompier ak képp kuy takk der di yëngu ci kaaraange taxaw temm ci wetu ministre bi yor santé di wér-gu-yaram urbanisme collectivité territoriale di gox-goxaan yi aménagement du territoire sumb bi rëy na lool ngir setal Sénégal ba mu set wecc ci bésub setal bii nag andi nañu ci ay yeesal yu am solo lool soldaar yi fas yéene cee faj askan wi te duñ ci fay dara askan wi ñu leen di woo ci ñu maye deret setal bépp hôpital ci biir ak li ko wër ba mu set wecc Général Birame Diop, ministre Forces armées, chef d'état-major général des armées, haut commandant de la gendarmerie, loxo ak loxo, mbagg ak mbagg, jàppoo, takkutoo ngir setal suñum réew ñeenti fan ci weeru janvier atum 2025 ndax kat sàmm suñu gox moo di aar suñu yaram. Gangu falangon yei fanani kusamba mrela kimbiti falamba yei fanani kusangone la gangu falangon yei fanani kusamba mrela kimbiti falamba yei fanani gumbelen
fi xew dañuy door a jóg maam yàlla yaa wàcce gumbe mu di seytaane mare en coni ko o wa bansu ko nyini tondi jamo